tabaski ren bi waa nijaay sama bi moom barki démb dong laa ko tànn. dama bëgg tey nga dem marché nga ci xoolal ma fa ginaar yu baax. gis nga tabaski bi bañu ma ci dara dégg nga li ma la xam ne gesneer bi ñëwul. alhamdulilah macha allah. Aïcha. waaw. yow laa waxal. jaa ko yàlla muy benn saaru nit ñi mel ni ba léegi. teel ma sa loxo bi yow coronavirus bi di rey nit ñi nga bëgg maa jox sa loxo xaw ma foo jógee ak sa kiseñ yi. leen yaakaar tabaski bi ak boy sax doo ko yori. yow may ma. ngay war si dëkk bi di ñaan rek nit ñi di liggéey. asalaamaaleykum. ma tax xamoo jabar. waaye xanaa ku leen nuyu ngeen mën ko fay. waaye kii waay na ngeen def ngóor. yaa ngi si jàmm bu baax. waaye ñu xam looy def nuyu ma. wuy ma yow feebar bi nu ma lay joxe sama loxo. loxo dafa soppeeku nga de. waaye kii daa jarul jox loxo laa wax. mu yow. ñoo la war a daw wala yaa ñu war a daw. yow mi yaa soppeeku yow yaa soppeeku de. naa la fàttali démb de. loo may fàttali. ba ngay ñëw benn caay moo la topp daa fàtte loolu noonu. caay boobu de l'essentiel naa ko. caay ko lii nu mu doon. tailleur bi moom moo ko ñawal barki démb kese ngay wax fii lan. ñax fay da bëgg a dem naa may. dama ne téer bi caleçon la ñawar yow sa caleçon gi nga doon sol moo dem ba collé wu sa mu commencé bàyyi. téer ba na ñawal la sax. daa commencé moom bàyyi. yow yi nga solo ko gën a bàyyi. waaw yow si boobu yow da ngaa bàyyi. ma yow sim ndax fay da bëgg a dem. el sangu. gisal ma lii rek. el sangu fi mu ne nii ma toogee sax ay man xaw ma yi dama di géwal. ñun ay cuuraay la ñu xam ay nemali. yow sa xetu sa pokotaan bi mu may rey yow laa wax. ay cuuraay la xetal ñuy rey ñun. cam. barki démb dong laa fi jóge sam. déggal ma naa ma barki dem. yow nga war a wax chaque jour naan barki dem. kon da ngay sappi léegi. sangu chaque jour da ngay sappi de. boo dof loo yow xam nga man xam naa. xam nga yow yaa ma xam. kii yàgg naa ñëw de. kii yàgg naa ñëw. salaamaaleykum. da ngay dal de. da ngaa xamul rek. waaw xanaa kuy nuyoo ngeen fay ko. da ngeen dem yow kii jarul nuyu kay toog. waaye toogal jóg. kii moom nee na dafa coronavirus. na ngeen def boo tànn ci yàlla bu baax yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. naka tàngaay gi. ñu sant bu baax de. ñun daal laay. ñun daal maa ngi ñax dafa bëgg de. xanaa tàngoor li nga sol bari na nit. man bokkuma ak yow. nga sol sa juróomi yére yi xanaa tàngoor. maa mees li yow bu baax day maanu de. yow déggoo ma yow damaa ne yow mi sax da ngaa ñeme kii ni nga ko tafoo nii xanaa gisoo xet gu lay dal nii. moom mooy coronavirus gisoo man 1 mètre laa ko may 1 mètre. waaye bàyyi leen kii sama doomu ndey la kii maa moom dañoo yàgg. boo déggee ñu doon nit ñu soxor. ñoo nekk nii Ndakaaru Njaay nit ñu soxor dong nga fi nekk ñi dañoo bon way. bëgguma ñu ne fi di xuloo ay mag lañ te si mbedd lañ ne gone yi mën nañ ñoo tooñ fii mais yéen a ngi waaj tabaski bi ñëw na de. xam nga laa bëgg nga xam ko. waaw nga xam bi bu ñëwul bañu ma ci dara gesneer bi day ñëw xam nga ma nag wax naa la ko nag. yow man a yow ba fii léegi. waaw mbaa fu ko raw sax bañu ma ci dara. mbaa am ngeen xar rek. wax ko borom jabar yi. wallaay ñëw na de waaye fu jamono toll nii. benn waar lool. yow mbaa am nga xar yow. da ngaa tudd tabaski rek sama film bi ni rëcc. Baaru. sama film bi dafa rëcc. waaw lu xam ndax xam naa ne la ma jëlee kër ga bi ma génne. sama jabar tey dafa xëy tëggal ma raas bu kenn mënul fecc. raas gañ ma fa tëggal kenn mënu koo fecc laa la. yow yaa ñàkk fayda ras yow mënoo fecc ras nga xam ne xale yi ndaw yëpp koy fecc. waaw yow da ngaa mën a fecc raas. man ma fu mën a fecc ras. yow ras gii. yow bu ma fontoo de. waxuñu la raas boobu yow tamit. waxuñu la raas lu mu wax kii ñàkk jom sa def naan raas. dégg ko man lu ma naqari si moom daa amul dégg-dégg. ngeen koy comprendre rek. li nga wax laa déglu di loolu laa wax. boo déggul da ngay laaj. kii jabaram moo koy tëggal raas nga yaakaar ne raas bu pecc la. merci yow naa da ngaa amul dégg-dégg maanaam dama xëy sama jabar fekk ma tëdd. sama bopp bi la teg si poojam bi di ma tànnali bejaaw di ma tànnal karo yi ma foog ne loolu lay teg mu jékki-jékki wax ma waxi tëbasi. waaw man daal ma naan ko corona bi daa ñëw lu bëree taxaw balaa maa wax fil na sama gémmiñ lu ma yàqul daf koo fàtte fi mu ne. yow yaa ñàkk fayda nga fel gémmiñ gi yow. yow wax naa la dama la waxoon nga fay ma jot de lu ma waxul da ngaa fàtte. waru ko. loolu waru ko de. yow waxal dégg ci dafa ñàkk fayda. dama ne yow nga may ma parce que yow xamoo bànneexu jabar. yow kii nii li ko jabaram di wax. pour réew mi toll nii. dañuy war a maslaa ñoom ndax tabaski jub. man daal li ngeen wax daal man waxuma ko am du gaal daal man moom maa ngi ñaari xar man moom bu dee waxum xar moom waxatuma ko. ñaari xar. man de pour réew mi toll nii maa ngi fekk sama 30 000 sànq laa jóge ci ki nga xamante ne moom mooy si maire bi. jot kaa wayaan mu jox ma 30 000
te man lii nga xamante ne mooy si tabaski bi ci woyaan gi laa ko yaakaar yaa may dégg yow de ab ginaar doo ko lekk xam na yow mënul tabaski léegi man dama leen di wax sëgëm yow am nga 30 000 loo si teg jëndum xar wala mën nga am xar bu 30 000 yow Diop nee nga yaa ngi ak ñaar yow moom damaa waxaale wul si mbir bu ko wax de comme ku nekk am na lu boo ko ko wax waxee rek nga jàpp ma may leen ma rek man maa ngi dem am naa lu ma war maa ngay jëndi xar ok yéen toog leen foofu rek yow moom ñàkk jom nga def waaw ba yeboo te man sax maa du toog ak yow fii grand place bi sa kanam gi nga mel ni ku ñu quarantaine nii yow yaa fa jóge mooy ñëw yàkkamtee tax sama soldaalu soxna si waaw sa soxna si dala mi jeex na di yow sa kanam gi ku la gis nga mel ni ku ñu quarantaine boo moom mooy tuul daala ñamal ngi dégg li muy def ni yow ñàkk koy rek kii daal jigéen la sol ki li may wax si moom wóorul la kii comme jigéen wax nga dëgg kii est-ce que du jigéen sax mën nga mbalak lool bañ dalee ànd ba léegi groupe bi yaa fa dàq mbalak mais dangaa war a takki soxna na heure waroon na fekk nga yeew sa xar de yaa ngi foo say bal léegi mu jeex te mag nga da ngaa âgé yan bal mooy jeex yow tamit doo xool li ngay wax waaw baax na daal waaye yow kii dee na ñaari xar nga yor sa kër waaw ñaari xar laa yor yow xanaa xamoo ni man géwal laa day ma tàggal la say maam dégg nga maa bañ a yëngalati day ma tàggal la say maam man sama waay yow sa loxo bi dafa tal waaw loolu yow da nga tali man moom lu baax rek la macha allah waaw gis nga rek xanaa xamoo ni man géwal laa yow da ngaa xamul rek gis nga man géwal bu mag a mag a mag laa yow la jor jom mooy sa maam ndeysaan gis nga ñun séeréer yi xam nga ñun dañoo bëgg macaroni nag gis nga macaroni gi dañ ko bëgg tabaski bu jotee dañuy lekk macaroni teg ci xar bi comme ñaari xar nga yor di nga ma jox benn ma def ko macaroni ndax si ñun séeréer dañoo bëgg macaroni si macaroni da ngaa bëgg macaroni yow la jor jom mooy sa maam dëgg la bul ndeysaan ñu naan la isko Diop non foog moom ma xare bi macha allah sa maam moo njëkk a daw teel waaw dëgg la sa maam moo njëkk a daw si xare teel ndeysaan tubaab yi naan ko la jor foo jëm macaroni nañ kër ga di la xaar yow sa tabaski maa ko res yow léegi kii bi nag xar bi nag fu mu toll xar bi non yow bëy laa lay jox nañ def na bëy bëggoo bëy boobu xanaa pour lakk ci suba si la lakk ci suba si lay doon de est-ce que amul dara waaye bu ba amul dara maa ka wax ren dinaa ka wax déwén waaye yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah kay naka njaboot gi alhamdulilah kay yàlla yegg si biir alhamdulilah kay tabaarkalla macha allah xoolal ma sama kër gi rek fi mu ne nii xoolal ña ma fi bàyyi woon bàyyi fii ay mala sax ñoo ko tane ndax mala yi di nga leen dëj fii ñu war fekkaat leen ku nekk yaa ngi sa lala ne nañ dem rek wallaahi alors kër bu xëyee tëngut yi dama jox njabootam waaye ñoom ku nekk yaa ngi sa lala ne ay ma toog ñu sax waaye da ngay wër fi mu ne nii xaroo xar xool naa ko bu si gën a seer sa morom nga ne kii waaye baax na yàlla baax na waaw man soxna Awa daa mel ni mi ngi fi Awa yow soxna Awa lan la sof bay bëgg man kii maa ko jéppi ay may ma ndox wallaahi xam naa itam tamit lu waay rek loxo si la loxo lay naan